Lánh luôn luôn là hoa.
G-Star Network, bi jappale Radio Veritas ci GPI, mu ngi dekkali di dencha yiwo yi ngir mun leena fagaral njaboti eleg ji ndax ñu jot ci. Di dekkir suñuy woy yi nga xamantene ñoo nekk ci caabi aljana ak suñuy woy yu sel yi. Képp ku bëgg bokka ci bi fagarlu ngir njaboti eleg ji, mun nga woote 700-6955 wala 77-82-921. G-Star Network mu ngi dekkali di dencha yiwo yi ngir mun leena fagaral njaboti eleg ji ndax ñu jot ci.